أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki daara ji ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar baax a baax di ñëwaat ak yéen ci seen fukkeelu darsu Alfiya ibnu Malik tey nag ñu tolloon ci war a jàngale lan mooy farq nuunu almusanna wa nuunul jam'i ci wàllu xaraka ku ne xam na ne nag darsi bi jàll liñ jàngoon mooy al mulhaqaatu bi jam'i al muthakkar salim ca la ibnu Malik doon waxee ne wa sibhu shayni wa bihi ishruna wa baabuhu alxiq wal ahluuna أولو وعالمون عليون وأردون شس والسنون وبابه ومثل عين قد يرد سالباب وهو حند قوم يترد ياكارنا دا cey teg والنون مجموع وما به التحق فافتح وقل من بكسره نطق والنون ما ثني والملحق به بحكس ساك استهمله فانتبه kon dañuy dem directement rek ci taqale diggante ñaari nuun yooyu moo tax mu ne wa nuunu majmuu'in nuunu jamu wa nuunu majmu wa ma dunniya bi ak nuunu musanna wa nuunu majmuuhin wa nuunu majmuuin wa ma bihi iltahaq nuunu jamu ak liñ ko ilxaaq faftax nang ko kasra waaye nag waqal la néew na man ka nga xam ne nataxa tudd na ko bi kasrihi ci de ko kasra nuunu jamu musakkar salim dafa wax ne nang ko fatxa bu dee muslimuuna nga wax na te bañ a wax ni muslimiina ci barabu rafaa nga wax na te bañ a wax ni waaye nag am na ñoo xam ne waxal la néew na man koo xam ne nataxa tudd na ko bi kasrihi ci di ko kasra am na ñoo xam ne dañ koy tudd di ko kasra masalan koo xamante ni bii day way di daaneele ni kooku xëy na moom bu ñëwee mën na koo kasra comme la waykat ba wax ne wa ma sa tabtaxi as-su'ara minni wa qad jaawastu addul arbaini tawxun addul arbaina kon foofu tegtal la ci ne kon ki nga xam ne day jaawa day kasra di daaneele ni xëy na moom bu ca àggee ni bu ko daaneelee kon loolu la ci jublu foofu daa waroon wax ne addul arbaina waaye na addul arbaini kon loolu moo ko waral wa nuunu ma sunniya wal mulhaq bihi bu dee nuunu li ñu tasniya nag ak li ñu ilhaq bi xag si saa kastaamiluhu fanta bi ci safaanub loola dañ koy jëfandikoo maanaam kon moom dañ koy kasra bu fekkee muslimayni ngay wax muslimaani ngay wax bi kasrin nuun waaw moom nag itam da ngay gis léeg-léeg am ko fatxa ni ñuy fatxa nuunu jam musakkar salim waaye loolu ba tey bëriwul daanaka ci waay nga koy fekk comme li waa ji wax ne ala ahwa sayayna istaqalat asiyatan wa ma hiya illa lamhu wa taxiibu wax ne ala awasayayni la waroon wax ne awasayayna ak fi beneen waykat waxe ne aarifu minha al jayida wal aynana wa axarina wala wa man xiraana asbaha sabiana wa man xiraana te waroon wax wa man xiraani waaye waroon wax nag al aynaani wax ne ay aynaana loolu itam bëriwul kon loolu foo ko fekk rek daanaka ci waay nga koy gisee ci kuy waay koo xam ne benn day daaneele na moo tax mu ne na te waroon a wax ni kon loolu mooy li nga xamante ni bii mooy seen farqu ñoom ñaar bu ko defee nag farqu seen farqu ñoom ñaar mooy maa qabla yaa il musanna day nekk maftuha wa nuunuhu maksura wa maa qabla yaa il jam'i day nekk maksura wa nuunuhu kasaalika maftuha nga xam ne muslimiina bi fathi ma qabla al yaa bi kasri ma qabla al yaa waaye bi fathi an nuun wa kasaalika muslimayni bi fathi ma qabla al yaa wa kasaalika bi kasri nuun nga xam ne loolu mooy seen farq ñoom ñaar waaye nag nañ bàyyi waale xel ne ni nga xamante ni bi itam soo dee idaafa ci ism mufrad da ngay xasaf nuun gi soo dee idaafa itam ci kasaalika jam musakkar salim wala musanna da ngay xasaf nuun ga moo xam ci barabu rafaa la wala moo xam ci barabu nasab la wala moo xam ci barabu jar comme la waa ji wax ne asbaati suudiyatu wal kowetu masdaray intaajin athimin lil pétrole
nga xam ne foofu asbaat la wax asbaxat boo xoolee asbaxat day fekk foofu fi'lu asbaxa xam nga daa bokk ci fi'lu yi nga xam ne dañuy rafaa lisim di nasab xabar bu ko defee masdaray foofu mooy xabaram masdaray ni la waroon a nekk ñu xasaf ko wax masdaray xasaf noonu nga li ko waral nag mooy lil idaafa kon foofu bu dee barabu rafaa dañ ko xasaf kasaalika bu dee barabu nasab dañ ko xasaf bu dee barabu jar dañ ko xasaf kasaalika bu fekkee lu mel ne musanna la nga ne al xasanu wal xuseynu sayida sababi ahli janna nga xam ne foofu itam sayida dafa nekk xabar ñu xasaf noonu nga lil idaafa bu fekkoon xasafu ñun nga sayida ni ngay wax waaye sababi gim laaf moo tax ñu ne sayida kon foofu daal moom lañ bëggoon isaara waale ñu bàyyi waale xel ne loolu itam des na ko xasaf ngir loolu kon loolu mooy li nga xam ne mooy dars bi aju woon ci darsu tey bi kon ñi ngi jégalu ñëpp fan yii nag xawoon na jagadi sax moo xaw a tax waaye ñi ngi jégalu ñëpp di sant ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah